ñu def ko ci benn tomb boo xam ne dafa itteel jamono te tomb boobu mooy tomb yar sa njaboot. ak njaboot nag buñ ko waxee soxna la ak i doom loolu rek mooy ak njaboot. soxna nag desu ko yar kem yar bi ñuy yar gone waaye des na ko yar yaru xamal ko àdduna ndax jigéen xam-xamam bànneexam daf koo jiitu lum rëy rëy yenn saa yi bànneex bi daf koy not ba xam-xam ba du mën a feeñ xel ma du mën a rëy kon foofu sa diggante ak sa société mooy yow ak sa doom ak sa soxna kon kenn ku nekk bu defaroon boppam defar doomam defar soxnaam rek société bépp dana jag saa yoo déggee problème nag ci diggante ñu mën a doon nit ku xamut àdduna yaruwut wala soxnaam tegu ko ci yoon wa mu ko war a teg war a tegul doomam ci yoon wa mu ko war a teg loolu rek mooy waral jafe-jafe yi àdduna waxta boroom xam-xam yi ne bu kenn ku nekk buubee sa néeg ak sa kër ak sa buntu kër dëkk bépp dana set ndax dëkk bi weesuwut ay kër la ak i buntu kër saa yoo dégg ñu naan sëñ baa ngay santaane ñu bale dëkk ba rek daa am ñoo xam ne bale wuñ seen wàll kon nag saa yoo déggee yoon wala dara di ñaaw rek dafa am ñu deful seen rôle ñooñu war a def seen rôle nag moom lañ tuddee boroom kër wala ñu tuddee ko kilifa wala ñu tuddee ko lu mën a doon koo xam ne daal day yilife moo tax alquran suñu borom subhanahu wa taala def ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla qu anfusakum wa ahlikum naaran na ngeen fegul seen bopp sawara te fegul ko seenu njaboot njaboot googu nag ku ko defar raw nga say moroom te dootuñu la jot képp ku leen sàggane ngir ñàkk xam ne yar am na solo wala nga sàggane leen defee ne am na leen yenn moyen yu ñu mën a jëfandikoo yenn moyen yu ñu mën a jëfandikoo lu dul yar bis bu yaru jotee da nga am loo naqari ci sa njaboot loolu moo waral mu daaxale bi may njëkk a def mooy dama ko bëgg a jëmee ci wàllu njaboot nit mën naa am alal ju dul jeex mën naa am ay biens yu dul jeex ñàkk yar ak njabootam tax su ko fi bàyyee tam dañ koy foye ba rey ci seen bopp nit mën naa bañ a am dërëm waaye yar ak njabootam ci lislaam xamal leen boobu ëllëgatee ñooñu fu ñu mën a dem fu nekk daañu fa mën a nekk luñ am lu nekk dana leen doy ñu mën a jaamu yàlla loolu nag day point bu am solo ci jamono juñ toll ndax ñu bari woyofal nañ yar defe nañ ne daal nit ku am moom gone gi daal bu juddoo daa war a am bu yaayam liggéeyee daa war a am bu yaayam liggéeyul du am néewuñ bu yaayam liggéeyee daa war a mokkal alxuraan amatul léegi bu yaayam liggéeyee daa war a bari xam-xam amatul léegi bu yaayam liggéeyee yaram dafa rafet amatul léegi déedéet bu yaayam liggéeyee dafa war a am bu dee jaay dorog moo xam bu dee lu mën a def daal na am rek ndax moom mooy tegtale yaayam dafa liggéey muy benn zahira ijtimaaiya wala ñu tuddee ko phénomène social wala muy xew-xewu jamono boo xam ne yàq na lu baree bare ci kër yépp nag yàq ko ci gii kër bàyyi gee yàq ko ci bii dëkk bàyyi bële yàq ko ci wii xeet bàyyi wële ñépp la kenn ku nekk la nga tudde am ci sa wet ga nga bokk yaa ngi koy wuti ci anam goo xam ne la tax mooy dangaa bëgg ñu ne sa ndey dafa liggéey dal na ñiy wut mbooloo dal na ñiy wut alal dal na ñu baree bari te loolu dara war la ko lu dul muy benn xew-xew yar sa njaboot nag li tax mu am solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne maa naxala walidun waladan afdal lahu min adabin xasan waajur mayut doomam lu gën yar ko yar bu rafet loolu xadis la bu wér a wér saxiix la yar bu rafet boobu nag mooy mu toll ci jàng nga jàngal ko alquran mu war a xam diineem nga xamal ko diineem mu war a xam addunaam it nga xamal ko addunaam dana duggaale njàngum français njàngum anglais jàngal ko commerce jàngal ko ni ñuy bayee jàngal ko lépp loolu ci yar la bokk yi nañ xam ne fii ñu toll nii danger nit ñëpp ngi taxaw ci benn buntu kàmb goo xam ne mi ngi bëgg a màbb te bu màbbee du bàyyi kenn ci bitti muy yar njaboot xale bi xamatul nu muy wax ak baayam xamul koy baayamati léegi xamatul nu mu wax ak yaayam xamul ko yaayamati léegi bay xam nag ndax borom xam-xam yi dañu ne nit ñi dañoo mel ni benn brique douce boo départ ci fajar di mool jëmee jant bu so benn mool bi nga njëkk mool ci suba gi ak mool ba ngay mujjam mool ca ngoon brique yëpp ay niroo ñooy tolloo ndax brique douce la bu dee brique 15 it brique yëpp ay tolloo ndax brique 15 la loolu mooy lan kër goo dem nee na moo kër ga ca des ñoo niroo soo amee sa doom ju góor yar ko xamal ko ni ñuy fonke baay mboolem ñi tolloog baayam ci àdduna ñëpp
bàyyi leen di jàppe mooy birig boobu nga xam ne moom la déparé soo ko xamalee ni ñuy toppee yaay mboole bi ci àdduna ñëpp tolloog yaayam daf leen di jàppe ñu yaayam soo ko yare ci na nga ko war a yare ba mu xam kuy mag comme dajeel day xam kan mooy mag ci moom ndax day mel ne birig yooyu nga xam ne xas-xas nga ci ba am benn rek am nga yëpp waaye nag soo ko xamalul loolu nag birig yooyu du leen xàmmee du xàmmee 12 ak 15 mooy du xàmmee yaayam ak baayam du xàmmee mag ak rakkam moom daal nit kuy dem la rek gëm ay intérêt nag foo fekk ku gëmuli bokkam respecté wul mag foo ko fekk la muy jaam rek mooy alal ak barke ak daraja nit ki saa yoo xamee ne xamut li ko war li mu bëgg dong lay xam te li mu bëgg lépp nag waru ko pas question que nit ki lu mu bëgg nag daf ko war ñàkk warmaan sa yaay ñàkk warmaan sa baay ñàkk warmaan say mag ñàkk warmaan say rakk day war a ñàkk warmaan say kilifa day war a sax ñàkk warmaan sa bopp da nga fekk doomi nit ku baax mu dem fenn ñu ne yow diwee sa baay ak a baax mais day finati rek lu xam sax ne lii ñu ko wax nag lu importance la day finati rek dema yoonam parce que xamul luy baax borom bu njëkk nag nit ki soo ko ne sa baay ak a baax naan tekk taxaw sama baay danga koo xama nga ne ko waaw ci lu mu daan yëngu nga wax ko mu dem tàmbali caa yëngu amatul léegi boo ko ne sa baay baax day defe na tardement baayam la woon soo ko ne sa yaay ak baax day defe na tardement bi yaayam woon moom mi avancé moom gëmul baax xoolul baax geesuwul baax bëggul ku baax waaye yàlla dana ko nattoo nag muy nitub intérêt bu gisoon ko gën a bon ci àdduna mu yor intérêt nag gis mu fay xëyee ko gont di ko yaale ngir bëgg am ci loolee mu am du ca bañ dara goree di ñàkk jom ñàkk teggin rek ku ñu yorul ci loolu lay mën a wéy mbokk yi kon yar sa njaboot day tax nga xamal nit ki mooy kan dañ ne nit ki bu réeree boppam leneen lu mu gisaat loolu lu ko réer la dootoo xamante say bàjjan doo xamante say maam dootoo xamante kenn ci sa famille yow daal borom alal ja moom fu mu yendu mën nga faa yendu lu mu la sant mën nga koo def ki amul alal itam nag moom amoo ci moom soxla doo ko ziyaare ji doo ko xool bu wax doo ko déglu doo ko jataayoo ndax lan gis nga ne yow daal adduna lépp matériel la luñ ci munta làmb daj ko mënuñu koo xool gis ko rek loolu amul njariñ foofu lañ toll muy benn crise humanité boo xam ne bu doy waar la ndax nit ki bu demee ba dara safatu ko dara soxalatu ko lu dul addunay kese xamul dara ci ay valeur crise de valeur bokk laa bëgg a wax crise de valeur boobu jaaxal na ñëpp képp kuy gëstu te amum xel am nga ci problème li ko waral nag mooy gone léegi yi njabootu kanaara lañ te ñoo bu fekkee njabootu kanaara lañ ne def na kanaara pourtant ku am fulla la de bu la jiitalee nga topp sa ginnaaw itam yow cuuj bi boo duggee foo mënta dugg du la fa dugg di la fekk si day mën rek wees la jàpp ku ne njabootu kanaara na nga fexe ba mel ne kanaara bu ay doomam jiitoo mu topp seen ginnaaw lam man lay def lam xam lay wax su ay doomam duggee fenn tëfa du leen génnee du ko def ganaar mi nga xam ne nag moom bu jiitoo ay doomam dañ cey topp foo fekk ganaar goo xam ne cuuj ba daa daanu ci ndox wala mu daanu fenn da nga koy fekk mu koy cof di ko jéem a sànni ci bitti il faut que nit ñi doxe seeni xel te bàyyi seen yii ñuy def nii nga xam ne amul benn cëslaay nit ki bu soppali ko ak kanaara ci mag ñàkk mën a yar doomam na soppali ko ak kanaara ci ñàkk faale doomam te loolu kenn mënu ko foo fekk jëru ko ñaari jëru ko yóbbal da koy ëpp te dañ ne tere mu te bàyyi mu gis dañ ne mbaa bu gisee du la wan bari na tere mu te bàyyi mu gis yoo xam ne fu mu gisee wan la te fu mu la wane nga jóg kon nag bokk yi suñ première dugg ci seen groupe bi mooy nañ kenn ku nekk daal la nga bàyyi sa kër mooy la nekk sa këru morom ni nga xamee ne ñun ñëpp buñ maase woon di móol birig 15 kenn ku nekk say birig mooy sa birig yi morom soxnaa ne ca kër ga ak doom ak rak ak mag lii rek mooy famille soxna sax nañ ko yar ci xamal ko adduna te bañ koo bàyyi muy topp ba kanam ci yu baree bari doom ji nag moom nañ ko yar ci lépp loo xam ne dana tax nit a baax moo xam jikko la moo xam ab xam-xam la moo xam di ko sonal la xale yu baree bari léegi amatuñu physique amatuñu kartan xale boo ci yónni ne ko dawal képp tànk yi day laxasoo te bu njëkk daa nga yónni xale diggante dëkk ak dëkk soo ko ne tofli naa balaa ñees nga ñëw xale bi daanaka loolu nga wax dana ko xaw a def dana daw ci dëkk ba dem jëndi li muy jënd ñëw ñàkk tooy xépp te du ko wàññi dara lu ko waral mooy booba xol yi dafa tojoon léegi nag sa doom booy wax ak moom mu nga ne muñ teen nga gëdd ko mu jaxasoo bu ci ëllëg saa nag mën damay xaru wala damay génn bàyyi sama kër bàyyi ndax sama papa dafa naqari deret loolu danañ ci ñëwaat ci yaatal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.